من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد المكين وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. فسبحان من أرسله كافة للناس. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. gannaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala di julli ci yonentam sayyidu saadaati, ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaqa mi yàgg fi lool te ànd ko wér. di ko ñaanal sëñ Amdi Mundi Menda ak mboolem umma islam gi yëpp, kenn ku ne fa nga ne di bay ci toolub l'islam nga mën a suñu borom kàttanal ba nga mën koo matale. di tuub te jéggalu bu baax kaddu yi ñu yëkkati ci kanamu Jibril Ahmadou Ndiaye ak mboolem suñu kilifa gu fi ne. day fekk na rek suñuy kilifa lan di suñuy jëwriñ ci liggéey bi bu ñu yëkkatiloo kaddu duñ ko sañ a bañ, waaye kaddu yi mu fi wax yëpp lañu ciy dimbale rek mooy ak dégg ak topp. kaddu yi wuutewul ak kaddu yi Sëriñ Tuubaa, ndax sëñ bi kaddu yi ni mel daana ko yëkkati daa ko soññ mag ñi. am na ci bis boo xam ne dafa dajale mag ñi ñu leen ndax yéen a ngi waajal dee. ñenn ci mag ñu tontu ko na ko xakay Mbàkke nu ngi koy waajal. mu ne ana mu ngeen koy waajalee. nu ko Mbàkke xanaa jàpp ne saa yu nu xëyee rek duñu yemb. suñ bi ne dënn ak diir ba yàgg na ndax moos dana leen bett. dana dënn ak diir ba yàgg dana laaj lim na nu ma koy waajalee. mu laaj ko man noo bu génne rek damay jàpp ne du dellusi. te jamono nag doy na waar boo xam ni yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na li bëgg a ñëw. yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na ni ñu ngeen góorgóorlu ndax jamono ngi ñëw junni nit bu nu faatoo kenn ci dem àjjana. yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon na loolu ngir sàggan bu nit ñi sàggan ci buñ ci tollee. mu war a bàyyi xel bu baax waxi Sëñ Mbay Jaxate ja dee noonu lañ koy waajalee. di lekk lu lew, di jëf lu baax, di wax lu baax. Sëñ Mbay nag nee na koo gis tabax na addinaam ciy tappaleeg war yu xaraam dafay kërub àllaaxiraam deful fa dara perte na. kon lu budd yu ribaane moo këy dootu may yàlla bëti, ndax xol bu dee dootu xalaat yàlla boroomam gumba na. xol bu dee dootu xalaat yàlla boroomam gumba na. xol yu dee yi nag moo bari ci àddina ba booy waxtaane dee sax duñu yëg li ngay wax. duñu yëg ne mooy décret bi suñu borom signé boo xam ne du fang mukk. te buy ñëw nam la fekkee noonu ngay dekkee. nit ki ni mu deewee ni lay dekkee. kon waajale ko ci waxtu wu ne, ndax waxtu wu ne ci la mën a ñëw. moo tax muy wax ne doomu aadama yëpp yéen a asosam ne dañuy nelaw ci waxtu nelaw lañu toll, waaye ku dee yeewu. la ca bët fàttaliku mooy waxtu wi ngay dekki nga dekkaale ngëm yàlla. ñu ko jëloon Ahmadu waxee moo Sëñ Mbay Jaxate nee na saa yu nu robee ba bokk ñaan ñu dem nga des nara fanaan dan ne kolom ak sa mbanaan bàmmeel xalaat ko yella ma. ngay gan ci biir bàmmeel bu yees bu ñu sotti suuf ba fépp fees nga tëdde wet te doona diis bàmmeel xalaat ko yella ma. te diggante boobu jëmm ju ne war na koy xalaat. xanaa xamoon ne ñàkk xalaat faatu rek kay waral nit di reebee képp, waaye dugoon ko nag fàtte dee kenn du tala reebee képp. nga xam gi ngay xam ne bis dina ñëw mu gane sa la, te bu ñëwee du randu du puus te nan la fekkee noonu la ñëw. kon li ma ta bàyyi xel mooy waajal ko, te doo ko waajal mukk nag ba faatu mais te du ko rëccu.
rëccu ni ñuy wute waaye amul kenn ku koy waajal ba fàtte doo ko rëccu ndax Seydina Junayd ak Seydina Xaasim Sëñ Tuubaa moo nettali wax ni ay jaamu ko te yàlla yu mag lañ woon te mënoon a jaamu yàlla waaye bi ñu jaamoo yàlla ba kenn faatu ci ñoom ñaar sëñ bi nee na morom ji jënt na kenn ki laaj ko ni ko bi nga faatoo ak ni nga mënoon a jaamu yàlla ak ni nga ko bëggee woon ana na foofu mel ci yow sëñ bi nee na mu tontu wax ni bi ma faatoo de mboolem li ma naan jaamu yàlla foofu moom laay dundee ci barsaqu Muhammadiyya waaye nag jeex na ba fi mu ne desituma dara lu ñaari rakka yi ma doon julli njël sëñ bi nee na morom yooyu ba mu faatoo loolu rek la wax ñoo bokk lenn lu tontu kon nit ki li muy dundee ci àddina bu faatoo li muy jaamu yàlla moom lay dundee barsaq di taxaw di ba yoonal xeem taxaw loolu lépp nag bàyyi xel àddina natt yi la sa borom bi teg nga jaamu ko yàlla jaamu yàlla ci muñ jaamu yàlla ci kersa ndax Sëñ Tuubaa nee na kersa mooy mbokkum diine fu mu jóg diine jóg fa te nit ñi amatuñ kersa seen diggante ak seen borom amatuñ kersa seen diggante ak seen morom amatul itam muñ ak natt bokk na ci li ñuy waajal dee muy muñ ak natt ko suñu borom te gis nga mu siiratu saaliha li ñu war di ci jaar di ko fàttaliku ci xelam mooy ñoom ni ñu baaxee woon ak ni ñu tedde woon ak coono yi natt yeeg tartal yéen suñu borom daan teg ñu nangu woon koo muñ ngir xam ne bis dina ñëw suñu borom fayee leen ngënu leen bu mag nga wanal fadal weydillahi yuti man yada wallaahu su fadla azim te lim daan natt woowu ci ay natt yu tar lu mu tartar ñu jëndee ko fa néew mu fi léegi ba ubbi mun a jaay seeni nelaw di muñ di jaamu yàlla ay natt la koy xayma teg la soo ko muñee rek bu ëllëgee suñu borom fayal la yooyu moom bëggoon ci woon moom Moussa Ka nee na wala bokk nga def bàkkaar boo xam ne bu la suñu borom toppee xëy na mbugal dal sam kaw mu teg la natt boo xam ne soo ko muñee suñu borom far bàkkaar yooyu moo tax mu ne nattu mooy nattu la suñu borom di kulle leen ak ku jullitam nattu la koy fase ay nattu te ñi gën a màgg ci yàlla maqamu yu ñu am tiwul natt na leen dégg nga li mu wax ne gannaaw démb rasulillahi ak siddiq lañ ren Usmaan dellu jëm Faaruq te yooyu yëpp ay nattu yu leen suñu borom tegoon njëkk dee faat bi am te yooyu yëpp dañ koo muñ ba jàll seen diggante kon faw ñu waajale ko ak muñ natt muñ xéewal muy ñaari naqaree teqalante muñ ay natt ak muñ xéewal muñ ay xéewal mooy li lay ganase ci ay xéewal alal ji nga am wala wér gi nga am wala temps bi nga am wala li nga xewee ci jamono ba ñëpp daw jublu si la nga muñ ci bu nga jaamoo yàlla muy muñ xéewal muñ natt na mooy li la dal bi muy tiis nga sant ko yàlla kon faw ñu waajal yooyu yëpp ci loolu la ci topp mooy lim ne li sëñ bi wax ci bëgg sëñ Tuubaa si ndax man da cee teg kele boo xam ne kele bu mat a ubbi la mooy bëgg dëggu ci bëgg sëñ Tuubaa loolu sëñ bi da ko waxal boppam muy asidduqu fi mahabbati say xeer zumamtisé lii amrihi xeshwa boo dëggu ci bëgg sëñ bi zumamtisé lii amrihi xeshwa faw nga nekk di topp ndigal te ndigali sëñ Tuubaa yi taalibe yi dañ ci wuute da am ñoo xam ne ndigal yu neex ci ñoom lañ gën a fonk yi sëñ bi joxe te dëppwul ak bakkan te fa kullu man zaama an rasaili fa innahu yuftiru bil fadaili képp koo xam ne sëñ Tuubaa nee na da ngaa topp sa bakkan li neex ci sa bakkan rek nga def fa innahu yuftiru bil fadaili kullu man zaama an rasaili fa innahu yuftiru bil fadaili waaye nag nañu bàyyi xel itam ne képp koo xam ne addinaam lépp mooy fexe lijjanti ba mu am lu mu dundee lu mu lijjantee boppam waaye diggante ak boromam yëpp dégagé na mboolem responsabilité yi doxee diggante ak borom mel na ko fàtte boppam
na bàyyi xel bu baax na yàlla dana doxanteeg moom mel na kuy fàtte yàlla du fàtte waaye day jëfe kuy fàtte comme jaam bi war di sax di sant yàlla di fàttali ko mooy ki nga xam ne fu mu toll toog ba yàgg sax mu jekku addina ba war a noos waaye mel na dee dafa romb ci xelam rek mu fàttali ko ba tëlta noos nit ne diir bu gàtt boobu mu fàttali ko yàlla mënoon noo jaamu yàlla juróom-ñaar fukki at yu mu nangu te duñ toll yiw bi ko suñu borom fay duñ toll kon nit ñi da nga gis koo xam ne day farlu lool ci jaamu yàlla gis koo xam ne farlu ko dëgg des na waaye mu ngi rawee kee ci fàttali ko dee lu ëpp tiyaaba fàttali ko dee amul yéen nga sa daan wax ne toog fàttali ko dee donte genn saa la mën naa may nit ki yiw wu tal lu ëpp mu jaamoon yàlla ak nii boole ko di tuub di jublu boromam gis nga ab jaam du fut lu gën tuub ndax mën na di topp yàlla sax fekk ci biir topp gi moom mooy yàlla ci ndax yàlla ko xereñ la moo tax alxakim moom rek ko yeewee kon nanu góorgóorlu ba xam ne sëriñ bi melokaan woowu rek la bëggoon ci ñun mooy melokaanu ñu góorgóorlu fexe bañ a fàtte sëñ bi loolu la bëgg sëñ bi fu ñu soññee sax ci murid yi sax danaan murid bu dëggal murid bu dëggal la suñu toit bëgg lu nanu dëggal gi mooy nanu bàyyi xam ne waxi sëñ bi saa yu ni gën li ax ma doon suñu ax ma doon wax lépp kàddu sëñ Tuubaa la kon nanu gëm nii ko waxee noonu la ko te sëñ bi lu wax rek am na nanu góorgóorlu ci loolu ñu ngi tuub bu baax di jéggalu ndigal la rek te al mubaraka ni mutabarakin moo waral loolu waaye yori su cee sof mukk ndax moom mii lu ngeen seen ci lenn dong mu war a liggéey bi mooy yëkkati baatu bi sunu borom sëriñ bi ñëw leen yëngutam léppam jàddul lépp mi ngi ko def ci yëkkati baatu sunu borom